képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bi rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. wax dëgg yàlla bu ma sañoon chaque jour dama leen di bégal danaa def sama carrière ba mu jeex te kenn du ci dégg lu la naqari waaye jaam ak pexeem yàlla ak dogalam maa ngi leen di siyaare baax di jéggul dama ne woon sax jur moo koy wax kenn waaye nag ndagam daa àgg fenn fi moom naa leen ko wax rek ba lu ci waay dégg xam ni nii la demee dëgg yàlla maa ngi jéggulu ñëpp wax dëgg yàlla bu ma sañoon chaque jour dama leen di bégal danaa def sama carrière ba mu jeex te kenn du ci dégg lu la naqari waaye jaam ak pexeem yàlla ak dogalam maa ngi leen di siyaare baax di jéggul dama ne woon sax jur moo koy wax kenn waaye nag ndagam daa àgg fenn fi moom naa leen ko wax rek ba lu ci waay dégg xam ni nii la demee dëgg yàlla maa ngi jéggulu ñëpp. asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV à partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bi rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf.